Nabi akan kudul ya Alhamdulillah ilasi ahtani Nabi Azza Khulato Tayyib Ardani Ahi Suhu Bil Baitil Sir'aka Nabi Hatta Aratu Walik Kunyani Mul Nabi Furku Tudai Muhammad Nabi salatullah alal amin tahmid wa takbir lali bajaye Nabi bilad mohen liday nawaru malaika ya nyu dokel ci ayam Nabi bekaf ko abdi gir barkelo ko ya jo tobe Nabi nakarlu kuri Allah ko beglo ya yajjatuk tafu ko abdir Nabi nakarlu kuri Allah ko beglo tuwiti santu dinyan baratin Nabi khewal guma musal chanon ya digal ma wax la jube ngure ga nabi joylo na iblis melo ya fir ya digal ma wax la jube ngure ga nabi joylo na iblis melo ya fir ya digal ma wax la jube ngure ga nabi joylo na iblis Ya Mustafa ya Rasulullah Ya Mustafa ya Rasulullah Ya Mustafa ya Rasulullah Ya Mustafa ya Rasulullah Nabi agan kudul ya ya matataru Ya Mustafa ya Rasulullah Nabi akan kudul ya ya matataru ya Mustafa ya Rasulullah Nabi akan kudul ya ya matataru ya Mustafa ya Rasulullah Nabi akan kudul ya ya matataru ya Mustafa ya Rasulullah Nabi makan kudul ma ma matataru ya Mustafa ya Rasulullah Nabi modal kudul ma mama tataru ya Mustafa ya Rasulullah Nabi agan kudul ya ya matataru ya Mustafa ya Rasulullah Nabi agan kudul ya ya matataru ya Mustafa ya Rasulullah Nabi modal kudul ma mama tataru ya Mustafa ya Rasulullah Ya Mustafa ya Rasulullah Ya Mustafa ya Rasulullah Ya kudul ya matataruh Ya Mustafa ya Rasulullah Ya kudul ya matataruh Ya Mustafa ya Rasulullah Ya gun kudul ya ya matataruh ya Mustafa ya Rasulullah ya gun kudul ya matataruh sallallahu alaihi wasallam dirumah khamajdu burid ya sallallahu alaihi wasallam ya
Mustafa ya Rasul Allah ya Habib kudal ya Yama sallallahu alaihi wasallam ya Rabbul wujud mamam janun kau lah badem jaka bagatali sallallahu alaihi wasallam ya Mustafa ya Rasul Allah sallallahu ya Habib ya ma tetar terbang wujud mamam jadum kau enak badem cakap bagatali sallallahu ya Mustafa ya Rasul Allah baikatil huri kudallahu ya ma sallallahu ya sallam diwedi sanjadinya barabal sirul Mustafa ya
Purna beti
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya tundal sunnu ke rasul lai sahi ya tundal sunnu ke rasul lai sahi Duh
Sakalam ko bai sakala,
Amin.
ناحيه النفس وكلما يلقي بنا الرحمن بجاه من صب على السمعات وكل ما تعدي الى البهتان رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إخواني في الله نرحبكم مرة أخرى ونحييكم بأفضل وأحسن التحية الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki juliti mbokki kawur gannaaw buñu muslo borom bi subhanahu wa ta'ala si saytane sant ko mom mi nga xamne mo ñi baxé won daw ñu fekke jotay bi ñaanon ko yalla mu baxé won ñi ngir ñu fekke ren mu nangul ñu lolu kon ñun ñepp ñi bokk waxat alhamdulillahi rabbil alamin ñaanat ko mu mayat ñu fekke dewen ak gannaaw dewen ma dama mom mo wax ne suñ ko santé rek mu dalli ñu kon ñun ñepp ñi bokk wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin daw ak ren ñu bari ño xamne fekke won nañ bis bi ñenn yalla jël na len ñen ñi yalla tek na len ay febar amna ño xamne yalla tek na len ay galankor amna ño xamanteni yalla tek na len natuba mu ñu fekke jotay bi xet yi yeb yalla musal ñu ci kon ñu bokku santat ko bu baakha baakha baax waye ñaan ko mu baaxé waan ñi bañ fekke dewel gana lolu ñu julli salmal ci nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallama mom mi nga xamanteni mom lañ tantalat fi ci kaw gëna lolu ñu nayu imam nayu tam alkali ñam ñi nga xamne njab wa dekk bi yeb seen njabot lañ ci digënte imam ak alkali lañ nekk imam jiteleen ci wali yalla alkali jiteleen ci wali aduna kon ñi ngi nayu ñom ñaar ñoñu ñep dugal njabot ci nek sen digante ñom ñep dana lolu ñu nuyu ziaré bu baax suñu papa cheikh katim touré mom mi nga xamné mo sabab jotay bi nek ko xamanté ni nak kenn la ci naylu huda am taxaway bu reuy ci naylu bi kon ñi ngi koy nuyu diko ziaré diko ñaanal yalla fan bu gudd lol bu anda ak wër gana lolou itam ñu nuyu ziaré bu baaxa baaxa baax daayratu naylul huda bi dund fi ci kaw xamna dañu jël nuyu bi ak ziaré bi jox ko sen président daayra bi mu yobaleel ñu ñinga xamanteni ñu ngi ci biir daayra bi yëpp ñam ñap nuyu nañ leen ziar leen wacc leen sen wacc way gana lolou ñu nuyu itam ziaré bepp mu xadam bo xamanteni joge ko na ci gox yi fasante ko yi ñew fi ñam ñop ñu ngi leen di nuyu di leen ziaré di leen wacce sen wacc way mu melni ñoo ñu itam ñu jital ci ki nga xamanteni moy taru bis bi moy sang jotay bi di suñu serigne maulana cheikh basir saïd omar kabe ñi ngi koy nuyu diko ziaré bu baax diko ñaanal yalla fan bu gudd lol bu and ak wër gannaaw buñ ko nuyu ziaré ko ñu nuyu ziaré itam suñu papa cheikh babacar mbaye
waye non itam lañu ziaré suñu papa cheikh mustapha kébé mu melni sëriñ bi and na ak délégation bo xamanténi bu riss la jigé ko sahadara bu salaba di madinatul anwar waye gannaaw lolu itam biñu ñëwé fi fekk nañ fi ay mukhaddam ay mbokki talibé ñu gën ko ci gox yi fassanti ko ñam ñep ñow fekké na ci suñu papa cheikh katim touré kon ñam ñep nayu nañ len ziaré len waccé len sen waccu way ko suñu papa cheikh katim touré waxé won moy ubbi jotaay bi né bëgg na mu waxtaan ak mbokki talibé yi bëgg na itam mu doxal inshallah rabbi nit ñi bëgg nañu dégg yalla biir da xamna ni lolu jarut ñu la koy wax ndax gaay ñu ne pul mo yomba jangal lu ñu nané soow ñu jéggal ñu ci lolu kon suñu joxe kaddu gi inshallah rabbi nit ñi dinañ dégg yalla inshallah ñu nañu ko ziaré ko bu baax nañu itam ziaré bu baaxa baaxa baax suñu papa Cheikhouma Diallo ñu ngi koy ziar bu baax non itam lañu ziaré suñu papa Cheikh Khadi Mohamed Lamine Sossé ñi ngi koy ziaré bu baaxa baaxa baax di yeggal ñu fi tew ñep na samedi bi ñew inshallah rabbi moy gamu suñu papa Cheikh Khadi Mohamed Lamine Sossé fele sa ban sang kon ñu ngi koy yeggal ñep di sakku itam ñep sen teway fele sa ban sang inshallah rabbi kon ñi ngi koy ziar bu baax di ziar itam suñu papa Cheikh Abdoulaye Boy kon ziar nañ ñu fi tew ñep kenn ku nekk jox nañ ko waccu wayam su ko defé suñu papa lañu jox kaddu gi mu wara waxtanal ñun ñi mu melni tante bi nak comme niñ ko waxé yaronte bi sallallahu alayhi wa sallama mom lañ tantal wala mom lañ tantalat mi ko xamanteni nak fekk nañ yalla tantal ko asaman si fekk nañ yalla lalal ko sufam si kon ñun tam suñu defaté tam dañuy top ndor yalla ci lim def rek mu nek ko xamanteni nak ñin suñu sababu nek nit yalla mu ko jaralé ci yentibi sallallahu alaihi wasallam ndax yalla daf ko wax ne ko yaw rek la bind ngir man ñu dess ñepp dama len bind ngir yaw té lool nak molana cheikh sayyid omar kebe jangal nañu ko so xolé suñu jëm yi nga xol jëm yentibi sallallahu alaihi wasallam da ngay xamné mom rek mo jige ko ci ku makki way ñu ñepp ñu jige ko ci mom kon kay lolou moy ñi ñep ñi jé ko ci ku makki rek ndax ñi ñep suñu délo ci mom mom mu délo ci kum jige ko kenn na fay nek rek kon mom lañ tantalat fi ci kaw muy ko xamanteni nak borom xam xam yépp tag nañu ko ci ay taggin yo xamanteni yuuta la waye mën nañu wax ne tag bi ci gëna mag moy tag bi ko yalla tag wa innaka la ala khuluqil azim tagge bi ko yalla tagge ne ko dal jip ko dal sudan mbakhana la wala sudan jemmu la yaw yaay mbakhana mu feto kaw mu melni ci lolou nak la muhammadul a cheikh muhammadul basir sayyid omar kebe felu mom tam ne ñun bihi nafuqu siwana ne ñun Yent bi sallallahu alayhi wa sallam mom mi nga xamanteni moy suñu sababu nek nit ne si mom si lañ kawé mbolem lu yalla bind ta lol nak ñun xam nañ ko xam nañ ne ñun kawé buñu kawé lepp lu yalla bind ñu ko amé si yent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax té mom la yalla bind tan ko gënal ko ci lepp lu mu bind motax ñun tam biñu gënné ci mom ñu gën lepp lu yalla bind ñi gën xar yi gën bay yi gën nak yi gën fas yi gën lepp ta lool yépp gënal bobu mu ngi faccé ci yent bi sallallahu alayhi wasallam kon mom lañ tantal tante bi ngir war ko magal inshallah rabbi cheikh modou lañ jox microphone bi sakatim nak mu ne bëgg na nga waxtaan kon li nga jox ay minute joy wax ya waxal rek so doyalé nga delo ñu mic bi kenn ku fi xej ñu xejal ko fi inshallah rabbi ndax loolu lañu goor gi wax ne bëgg na nga waxtaan bëgg na nga yaatal kon yaatalal waxtaanal wa xamna nak amna ñeneen ñaar ñi wax ne bëgg nañu waxtaan ci guddigi
kon moy la waji waxon rek bim ñewé ziar yi sëriñ bi wala biko sëriñ bi ñewé lepp ci bagage jamono fay jot mu ñew sëriñ bi diko ñaanal bëgg jël ñaan gi def ko fay gi mu nako waaw gaawal ci ñaan gi waye nga xamné lima la lebal ci la wala joxe dépassé né kon moy war ngay ñaan waye war ngay fay kon ñëto microphone baangi ni inshallah rabbi ken du la wax fo yam waye ka xamné rek amna ñeneen ñaar ñi ci bok inshallah bismillah a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wa salatu wa salam Halaman la nabiya ba'duhu Muhammad Rasulullah alayhi salatu wa salam Ikhwani fillah Mboki kawur Mbolo minga kamna nyodaji fiji kawur Nyungilin diwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mo melni bisni ki tay moy gamo ak baye kadim touré fi ci kawr fa ñu ngi jital ci neyo bi ki nga xamne moy baye kadim touré nga xamne tay mbolam ku fi ñew mo la ñew mo la fi indi baye kadim ñu ngi lay nuyu bu baax waye di nuyu sunu serigne cheikh mohammed basir saint omar kebe al khalifa ñu ngi koy nuyu bu baax diko ziyara defena mom boko nuyo rek nuyu ngom mbolo mi fi nek yep gannaaw buñu nuyo ki nga xamne mom mom dekk bi ni borom dekk ñing koy nuyu bu baax borom dekk kawur ñu ngi lay nuyu di la ziyara waye ñi ngi ziyare imam yi nga xamne ñom ne yalla tek fi ci kawur ñi yite jami yalla yi ñu ngi leen di nuyu defena dekk bi bo nuyo imam bi nuyu chef de village bi ci mom lañu wax alkali defena nuyu nga ñep ñu ngi siyaré ñepp ñu ngi bëggé ñepp mu melni bis ni tay moy gamo baye kadim touré aboy yassir albastani gamo go xamné serignam maulaya cheikh alhaji said omar kebe moko samp ci loxol bopam te gor gogu kenn ku nekk xamna né lepp lo xamné samp nako bu sampon dimb gele sax dimb gi day jebbi day dem waxuma la ak mo samp ko xamné fekkona mu nekk alim fekkona mu nek hafizul qur'an xarif rek mo deson mu tek ko ci baye kadim touré sambal ko gamo gi nako gamo gi du danati ba abadan abidin kon ñu ngi sante yalla bu baax dajuli ci nabi musa alayhi salatu wassalam defena biñu commencé ba legi yene nge way de tuddu baye set saint omar kebe mbolem bu ngeen setlo mbolem place bo xamne dem nañ fa ñu bari dañoy tiali parce que ku nga metro bi rek da nga nan li baye se def ci man defut ko ci kenn lim def ci man defut ko ci kenn an kay fekk lim def ci yow def nako ci kenen waye kenn ku nek fam tollu rek lay waxe kon dal gor gi dafa melni sol na ñep genné na naxel ci ñep dag na buma njamiya ci ñep ban njamiya moy njamiya bi nga xamne bakkan nakala ruhu mu ko dan jamu bakkan tabarakallah kon ñi ngi sant ñi ngi gëram bu baax dimbalé ni nit ñi bé jublu way bakkan ak jublu way ruhu ñupp xamé nañ ko kenn ko nekk xamna né bakkan su féké dafa jitu rek ay amna mu bakkan jitu ay amna lolu gor gi dimbalé na ci nit ñi ba tabarakallah yalla ñew na ak biram bokku jog rek na gor gi ku jog rek na gor gi lim def ci man lim def ci man tok na ben way mu ne ma mom dafa genn ci yalla sax mune li baye se def ci man defu ko ci kenn li baye se def ci man defu ko ci kenn deg na ko ci ay nit nit lima ko deg epp na ci epp na ñaar fukki nit wala epp na fanwer bo kenn ko ne bo joge rek ngene li gor gi def ci man kon tabarakallah amna ño xamne sa ño waxuñ deg na ci ko xamne ko mom nekkul wax ka sal ci bir mbolo waye mune la gor gi def ci mom mune defu ko ci kenn kon dal wax deg yalla kon gor gi ñupp amel ni ci ñukkal gor gi nak dafa nekk ko xamne al warisuna Yunus bin Ali salatu wassalam dañuy wax ne al ulama warasatul anbiya bo demé nak yeen daara yi dañuy wax ne dañ ko momale jang kat yi dedet jang kat yi batu bopam la al ulama hit batu bopam la al ulama borom xam xam yi moy borom xam xam yi nga xam ni ngi gindi jang bako yunus bi di wax itam lam ci djublu moy borom xam xam yi nga xam ne
ñu ngi génné jami yalla yi min sulumatil jahli ñoy borom xam xam yoy la wax mu ne ñoy ñu ñu hootu yoonte yi yoonte yi nak bo sello mbolam yoonte bo xamné yalla yoni nako yoonte yi yépp dama yoonte yi yépp dañoy yoré liñ tuddé muqayyad parce que kenn ku nekk bala yalla yoni yalla daf la yoni ci saw nit waye bi yoonte yalla muhammad ñëwé mom daf ko jox idla mosna dem ci ben mukhadam ma fekk fa ben way mu ngi waxtan maniko ki mbok talibé la munema dédé day geus rek ñi da waxtan ba am kum tuddu maniko koku dé mu xayat la yor mu dal di japp gemé gi dama diw sangam mu xayat maniko waxuma la diw sangam sa way mbolam yoonu ko xamné yalla yooni nako mu xayat la yor bam dess yoonu yalla muhammad munema dér way señ bi maniko inna arsalna nuhan munema ila qawmi munema wax nga dëgg mu kon nohan yoni wu ci ñepp ci nitam yi lañ ko yoni yonentu bu mëna ñew ci nitam yi lañ li yoni yonentu bu ñew ci sew nit lañ lay yoni waye bi yonent yalla muhammad ñewé yalla ne ko wama arsalnaka ila kafatan linasi yoni wu ma lo may yow ci ñepp la lay yoni muhammad momu nak bam fay jowé ko dam na borom xam xam ñuy hutu yonenti kon kep ko xamné yaangi hutu muhammad momu yaangi hutu muhammad rasulullah momu itlah nga yore do yore muko mu xaya do yore muko mu xaya ndax rasul bobu moy li nga xamne moy dox rasul bobu moy li nga xamne mom la ñepp di ut rasul bobu moy li nga xamne jitu na fi lu yag ci yalla bilu sa adam kon yag na fi jamono di daw jamono di daw jamono di daw ba ki ñu wara rangal grade rasul bi ñew yalla jël grade bi rangal ko ko koku nak ba moy woné gannaaw ci demul ci mu ngi tok di xolé daf né al khulama wa wasatul anbiya ñun nak ñi dox da wandalu rek ci yag ni ñi gis jang kat yi yag ni ñi deglu jang kat yi waye kenn ku nekk fa sa sens nekk ak kenn ku nekk fa sa cierne wala yul hudadi dox da wandalu rek bañ dajé ak maulana cheikh al hadji cheikh omar kebe baye Cheikh Mohamed Al Basir mu nek ko xamne so da wax ne kenn du mom amna ko xamne bu toge day wax ne ki day wax rek def nañ ko ben way muy wax ne ñi buñ waxe seen serigne ñu ni ni ñi ne ko nañ waxtan ci xam xam waye tuddi lañ wax rek mu taw parce que bo xolé goor gi li moy jangale nañ wax ne la ilaha illallah muntaha al wilaya li annahu mabdu'un wa nihaya la ilaha illallah fi le bir ya départé way moy termination hit fofu lañu départé ci fofu lañuy tawé bi nga duggé ci alquran batu la ilaha illallah bobu nga xamné goor gi jël nako tas ko tancer lan ndax mbolam nit ñi ko laaj baat bi gëneur baat bi gën ci baat yi dafa la nane la ilaha illallah kon do wax kessé nga dugg ci bir alquran yalla gennel la ci ñaar mun la ilaha illallah wa isa qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna wa yaquluna a inna la tariku alihatna li sa'irin majnun ben nga pous tuddi ci fathi yalla mune fa lam anna la ilaha illallah wastaghfir li sandik kon neke la ilaha illallah ni ngi koy waxe ci lamay waye non lañ ko wara xamé parce que loolu alcorane wax cheikh tidiane nak moy wax mune lepp lo xamné wax na ko loolu fa sinuhu bi misani zaa pese len ko ci balance motax lepp luñ wax yow mi nga xamné yaa ñi deglu luñ wax rek dañ la tégal alcorane bi nga xamné loolu ko yalla waxé su ko défé bo fi boko so démé da nga am lo dégg bo nango bo nangou dit da nga xamné li ñuy wax du suñu waxa goor ge ko leral fan la ko leralé ci alcorane la ko leralé kon baat bobu di la ilaha illallah nek international dem na ba ci kenn ku nek ni ngi koy waxe ci salamé sa jëm ji nit no lay waxe la ilaha illallah wata nañ ci ben kelifa gu mag mu ne deet way yeen nit lam lolu hopuna di mané ko ni ngi koy waxe ci salamé non la ko sa jëm ji da waxe ci lolou dang ko wara xam motax yalla mu ne faala goor gi jangal ñiko
parce que bi nga julli suba ñaar rakka suba nga bina la bo dimé ba ca gaxé ga la ilaha illallah allahu mo fu mujji ñenti haraf la gaxé ñenti rakka la li ci dess ci digënté bi mu ngi non so ko né allahu bu mujji ba amna ben sadda sadda ba ci nek sadda ñetti bañ la safa ak betara ngi non li ci dess ci digënté bi mu ngi non mota bu duggé ci bit alquran mbolam li nga xamné yalla bind nako nit ñi ak jinné yi ñem ñep buñ dajé won mota alquran forna nit ak jinné yeb buñ dajé won bëgg andi ben aya bi duñ ko mëna andi donte ñen ñi dañuy dimbalante ñen ñi waye duñu mëna andi ben aya duñ ko mëna andi ci alquran alquran forna waye bu fekke fu bëgg koy déggé tay balang ko dégg ba du gaaw ndax tante bi yeb buñ dajé won ndax man ñi defet ben gunoor aduna bi yeb buñ dajé won ñi tok di waxtaan ndax man ñi liggéey ben gunoor wala bok ben pitax ndax man ñi pitax mo xamné li day né fi ci kawul li day nek feulé ci makka farfañe li day nek feulé ci ñaanen li day nek feulé ci fenen mak fenen xamné fo dem ci aduna bi fekk fa pitax mom ndax li yalla bind ndax nit ñe guiné yi buñ dajé won ndax lolu man nañ lañ na ko ben way kilifa bu mag mu ne mo gunoor sax mu ñu ko defet xam nga tuba bi nak tay bu taxawon mu na defet ben machine bo xamné machine bo niro ak gunoor wala machine bo niro ak pita mu nawal ko mu naw waye dara du tass mu ko ci aduna bi du tassaro mu ko li nekk fi li nekk ci rewma li nekk ci rewma li de juté bor bi li de juté bor bi dedet mata yalla karim la mata law anna ijtama'atul insu wal jinn hala an yatu bi mithli hadha alquran la yatu bi mithlihi su fek amna fenen fo koy degge fenen bi koy degge nak mom fof mom barikalla mata bay set amul borom yalla fi leer gi yag yalla fi yalla yagal njobotam gi tabarkel len bi moy gamok aboye sin bastani kadim touré mu nek ko xamne dañ ko naw torop mu nek ko xamne dafa leggé torop motax kep ko xamne yaangé wax ci añaanu la da nga xamne Kadim Touré amul morom da nga xamne Kadim Touré li goor gi yëkëti tek ko ci loxom mu ngoy appliquer bu baax ñaari wal yaangi ni kenn yebul ko ci shayr way kenn yebul ko ci batini tam kenn yebul ko ci sharia kenn yebul ko ci sharia kenn yebul ko ci haqiqa bu jëtay amé nga xoko nako sharia la soxla amna ñoo da na leen ko tegal nañ ko bëggee bu démé ba ci biir nak mu am lu faq duggal ko ci biir genn taxawat fele su ko défé ñoo ñu dañ xamé ni gëtu am na lu nekk ci biir parce que alquran du ni rek nga jàng ni rek pata ni rek dedet parce que bo xolé amna ben ayé bo xamné waji wax nako ci conférence bi ci ngor ci nit ñi amna ñoo xamné gëmuñu ko dañ ko wéddi yalla mune xam xam bu wit bi su ngeen ko xamone gis safara dafa am ben yonentu bo xamne ñing ko yonti yalla idrissa bo demé ci yeen jangale yi ñi ni yonti yalla idrissa dafa dajé ak malaika bi malaika min ko dama la bëgg yobbu aljana nga visiter ko mune ko bisimula mune mu yobbu ko aljana mu dal wi ci mu xamal gën ko fi moy aljana mu ne ko aha fi moy aljana mu ne ko fi moy aljana mu dal da ko won xewal yeb ne ko gis gët yi mu ne ko yi moy xewali aljana yi gis gë yiri yi mu ne ko moy yire wa aljana yi solal fekk ba mo demit am luñ ko solo lon gis nga jongoma yi moy jongoma yi yalla yi digge wan ko be nga xamne idrissa lim bëggone gis yob gis nako mu ne ko wa safar nak mu ne ko gessul bor bale gis nga la ngay senale mu ne ko amu ne ko lolo moy safar gis nga la ne ci gannaaw gis nga jeli nañ li di bëggale gis nga ñaan nañ li di doore gis nga ñaan nañ sonne gis nga ñaan nañu maré ci naamu ñu mu ne ko ah la dé metina mu ne ko wa legi nak dama bëgg nga deppat ñi dem ñibi Idris nako de man kay dema fenn fimne man dema fenn kom xamna ne magi aljana kay dema fenn
té ci ngon ma koy tax suma ben oustaz muy ré mané ko na idris defo ñi duggal ko ñi won ko aljana bam xammi ko bam xammi né aljana gi ñu né ko kañ dem mu né demut mané ko yow kañ dem ndax bu doon yow da nga dem mu né ma dédét mané ko gennal mu né ma dematuma kon nak na nga gorgolu kon ku baña genn na idrissa defon dem bañ dugg ci bir ñi wan ko teewal yaak yeb kon ko baña genn na nga gorgolu ci ay bari nga xamni yang ko jang bo do julli bis bu ne dang ko jang moy ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim motax bi ngi ko jang dafa melni yalla dafa doon wax ak yow na la yow yaangi ñaan ne na la jaarale ci yoon bu jubbi ban yoon nga bëgg nga ne ko siratal ladina an'amta alayhim yoon bi nga xamne ña ci jaar ñepp da nga leen jox xewal yoon bobu yoon bu neex la parce que yoon bobu nak kep ku ci jaar yamal xiyam yow da nga am yire da nga am dal da nga am mbaxana da nga am telephone da nga am da nga am da nga am da nga am yu bare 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 da nga ko am yoon bobu ña nga xamne yalla jox na leen xewal ñoy ñi nga xamne ño nek ci yoon bo kon ñi ci nek mom yalla bu leen dara yaqalati ci aduna mu ne ko ban yoon nga soxla wut mu ne ko khairil mahdud waxuma yoon ñi nga mere de parce que ñi nga xamne yalla daf leen mere ha la tax yalla mere leen yalla daf leen jep ndax li leen yalla sant lu leen dang wut ci gis nga suñu aduna bi li ëpp solo gëna bo déme ba gindé ko li ëpp solo ci li alquran di wax rek tahawara hal biri wa taqwa lo nak mo xawa dess dimbalanté len gor gi mos nañi mos na woté ben bis bo xamné serakunda ba mu qadam yépp démé wuyu ko lam doon woté moy mu né ni mu bëgg ngeen dimbalanté dimbalanté wu len ko dimbalanté len mune ko man sama bop de way yeen la wax dimbalante len ci fofu mu ko sukku ci taawana halal biri wa taqwa wala tahawana halal ismi wala adwan wa mahsiyatir rasul mahsiyatir rasul nak moy borom jamono ñew nga bañal ko wala borom jamono ne jaaral fi nga ne duma fa jaar mahsiyatir rasul go parce que borom jamono fum la jaarale xamal ne yalla dafa jël jamono jox ko rebel ko nako ñi nga xamne nam na ñe delu ci ci man ñi nga xamne nam na buñ baxo ko fiñu nek mais ma indi waat len fo gëna neex fiñu joge ko na jaar ci yoon bi so bañe nak bo sagane khayl maghdubi alayhim fo fa ngay jaar ca bis bu nek ñi ñaan ko miraran miraran ci ci julli bu ñi jang fatiha mota baye sayyid omar kebbe mu ne ni ñi dañuy jang alquran way alquran bi nga xamne ñing ko jang gëmuñ ko ndax bo démé ci waji dafa wax mu ne bo duggé ci alquran baat bu nek xamna juroom ñaar fukki piri piri mu ne xamna juroom ñaar fukki maana maana bu nek amna juroom ñaar fukki deggel yow nak ben la nga ci xam ca bu ci keneen waxé benen nga né koku wax wax setan la ni xana dañ nangu wa fawqa kullu zin ilmin alim ci dañ ko wara nangu parce que yow fi ngay am xam xam la way xamal ne amna ko xamne sout na la amna ko xamne xam xamam mo gitti sa xam xam dañ ko wara nangu ndax aduna bi yepp lool mo fi nek rawati bi lool mo fi nek jaaral ci yoon bi nga ne da nga dem seraku da sa auto lu mu gaaw dana am ko lo rombo auto bobu lu mu gaaw dana am ko rombo dañuy rombante fi ak bañe agi seraku na ci nit ñi am naño xamne dañu xawa ñak fayda ci lenn soko waxe nak ñi fo nga da ngay togn waye di rek fekk togn la nga top serigne lu yagg maulana cheikh sayed omar kebe da naka do nga top serigne lu yagg son ci mom lol mu xam secret bi waxut lako kon dafa aña parce que li kep ko xamne xam nga ko ci am ji droit ñi nga xamne ño and ak yow di son ci yow da nga len ko xamal way li top lol lu yagg son ci yow di dar dari guddi ak beccëk nga xam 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 bi nga bañ ko xamal da nga hañan ca dañuy wax ne hañan baxul ndax al usudu la yasudu wa in sada la yudum lolu yentim wax
mu ne ko xañaan du do sang su fekke sang gi kañaan gi ci biir sang gi la ko fek wala dafa nek sang ba pare do ko xañaan sang ga daf ko ñaan sang ga du sa kon kenn ku nek lu sa moram xam baye ko ko ca nga sant yalla ci li nga xamne loolu la yalla jox ca bo dajé ko xamne jitu na la bis bu ne bo xé li nga wara def ci sa xel mi moy dina dajé ko xamne mo faré ko lima xamul mu xamal mako ca bo xolé xam xam bi bis bu ne yang koy del dañati encore rabbana atmim lana nurana yalla motli ñu sunu leer bi yalla motli motli kay dafa am leer bu fa nekkon suñu wax motli kay kon dafa am lu fa nekkon ngay dox ba dajé borom jamono mu warna motli leer bi nga xamne mom ngay ñaan ne nako yalla motli nga dajé mom bañal ko kon perta rek ja maulana sese omar kebe moy wax mune ñu bari becc ku ne jissu parce que liñ ko tek duugo ko ben way dañ waxtan mune bu yowmal qiyamé mané ko ci naka mune ma aduna bi yep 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 la yalla di ray su ko defé ñu tok ben dingere nak yalla dañ sa jamm yi mané ko ko ne jotaay ba dana tolu ni fiñ tok fiñ nek ni ak dakar mune ma dana go hop kay mané ko kon ki wax xana bañe tak radio ndax buñ takul radio ki waxe fi ka ja dakar du ko deg maneko yalla jangalena bu yag waxon na dembene wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan yonentou bi ne man mata faqad qama qiyamatuhu hadith bi ne hadith ñew ne kama badakum tohon don kon yefi leer na di way nak la waje waxon fokk nak nga tasabu sayqan harifal masaliki fokk nga dem hande kilifa go xamne xamne yon bi mu tegle ci yon fokk nga dem jaar ci ko xamne sa beedi nga xamne mo la ndam ba mu la xamé li xew mu fopal la sa beedi la alquran di wax ne fakasabna hanka damirul muqatal la qita'aka fakasabna dinañu wunjil hanka yow mi ma jakarlo dinañu wunjil qita'aka sa muray yi kon nga xamne kenn ku nek yaangi muru waye buñ la wunjile li la mur fa basru ka sa jiss bi al yawma tay bi ñu ko wunjé hadidun day ñaw lol so nango comme wunjil niñ lako da nga tok fi ci aduna jakar lok safara xamul lo soko waxe ñu bari sax nan ki wana ay way dirit yalla ne law taxla mo na helmal yaqin la taruna al jahim bis bu ne nga jang ko xam xam bu wit bi su ngeen ko xamé gis safara kon ke gis ko fi du ñomé so ko gisé man ko moytu wa uzlifat al janna lil muttaqina yalla mu ne mbolam ñu ragal yalla jégal na len al janna kon ragal yalla gi gis nga buñ andone ñun ñep ragal yalla konon wéru koor wo metti ñu don hor ni sax wi passé ni konon wo sax duñ ko hor konon benen bo neex rek lañuy hor parce que yalla lam ci nam rek la bo démé ci ayé ba la halakum tattaqun ragal bi rek la yalla bëgg buñ andone ñep ñi bëggante fonkante dimbalante jappante kenn ku nekk ciir ba sama am nga wuccé ko ko walay konon ciono yob yalla téggi ko tek ko fele way la konon ni tam nak barikallah konon ni leg leg nga jox sa jabar dépasse mu dem marché wara duggi bu démé do am jël bu démé jël do am bu démé ndawal do am bu démé ñammi sax do am mota yalla mu né walaw sihna la atayna kull nafsin hudaha yalla mu né suma neexon ba gindi ñepp gindé mu né way bu ñepp gindé ko kon wa aljana yi dafa am lu ñu mangilé kon ñi nga xamni ñoy togn kat yi da len togn rek parce que olof so da ko mune togn kat yi benn kilifa da ko mune man de xamna ne man nangul na ñepp man dal li gaay da wax xamuko de way man dal duma togn kan mune man dal duma togn ke lu way wax rek mané ko waaw lu de baxna way man dal xamna ne lo ñaaw lo wax nit yang koy togn kon lolu war nañ ko bayyi xel dama deg benn kilifa mu wax mune daf doon waxtan ak benn xaritu oustazam mune ko ponki islam yi juroom lay gannaaw shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah fulu yoy nek ñaar te ñi rako boole wanti mu nek ben mu nek julli hor hasaka haji makka so ko bolante mu nek juroom manam juroomi ponki islam manam moy juroomi pire yi nga xamne mo tehe islam kon lan moy islam waji mune bim ko waxe xaritu oustaz la mune ko yow di lol man musuma ko sel
waye juromi ponk yi nga xamé mo téyé islam kon dafa melni islam mo nek ci kaw kon lan moy islam da bo xolé suñu gorgu baax gi da cheikh mohammed basir loolu lay jàngalé parce que loolu maulana cheikh sen omar keber rof ci mom loolu lay jàngalé islam lay jàngalé parce que pile yi ñop xamé ni pile yi juromi pile yi ci juromi pile yi yépp dafa am lu ci nek parce que pile bu jakk bi imam fafa mbay daf ñu do net lil mu ne moy gis nga juromi pile yi bu chaxan faccé mu ne ñent yépp nga téggé ko tékko fa lé ñi ne ko mu ne ki nekk ci sukura ndax mu ne julli ñi ne ko gor gi fo déggé lo mu ne suma sëriñ maulaye cheikh sen omar kébé mo wax lolu mu ne ko fafa mbay ndax ki nekk ci sukurat mu ne julli mu ne ko dédét ndax mu ne xor mu ne ko dédét mu ne ndax mu ne dem da konté ay hasaka mu ne ko dédét mu ne ko ndax mu ne dem da aji makka mu ne ko dédét mu ne ko luñ soxla ci mom maulana cheikh sen omar kébé nako liñ soxla ci mom moy mu wax la ilaha illallah muhammad rasulullah motax baat bobu balay ñe dem ba ag ci sukura waye nañ ko xam ci xamé ko wax bi doyul wax bi kessé doyul yalla wax na la ko ci qur'an wax nañ ay bobu wa iza qila lahum la ilaha illallah fi yalla ne fahlam anna wa la ilaha illallah wastaghfir li sanbiki yalla mu ne xam ko rek sa bakkar wacc parce que boko xamé da nga jup parce que bo jubut xam nga yar bi la tok kon la ilaha illallah mu ngi nonu la ilaha dara neew fi ila allah lumay yalla mom rek mom mo fi ne bo xole sunu gor gi lam daan wax mune abdou qadir jilani mo doon wax lol al wal wahdatu fil kasra wal kasratu fil wahda mo jakkal ak mbolo mi rek da nga xamni lol la mbolam yep nek ben photocopie lol ga warna jaxal ni gis nga allah bo demé aljanna aljanna ñafa nek ñep ben photocopie lay doon ñay dugg aljanna ñe ñep ñoy ni do me kenn du ci mëna ré sa mo mo taw na ko benn bis ci suñ jumaaji mané nañ jagal jotaay yi nañ jagal jotaay yi mu jak bo duggé ci juma imam bi ñew ñin ñep nañ jagal jotaay yi mu jak biñu génné ci biti mara waxtana sama gaay mané len jotaay yu yi jagal muy jak sa yo xamé ni ngi ci julli pir jotaay bi dafa wara jak ndax photo bi nga xamné photographe bi caméra bi mu yoré ndax bu photo su photo bi génné bu photo bi ñoré ba génn ndax photo bi mëna ba waye bu fekké fi ñuy jullé jotaay bi jagut wala bu photo bi génné dana am sik photo yo bari ñu ngi wandalu ci mbéd mi ci am sik loolu ko waral kon fi nga xamné fofu la ñé photo ñoo ñi nañ tok jotaay bu jak waye bu da ci jak ja nga waxé ko non rek ndax jak ja ñoo fa ndax yalla dafa jox yonentou bi ñetti mbusi xam xam la ko jox bi mu ne ko sariha la bo deme jural ci juma ja moy sariha bi mu ne ko bi bo deme joxal ñala neex bobu moy batin ku la top beuse neex bu la neexé nga may ko ci khadim yo guddi bi mu ne ko man ma koy ngewal sama bok innal fadl bi yadillahi yuti man yasa moy xam xam bi nga xamne maulana cheikh sen omar kebe mo koy joxe kep ko xamne soxla nga ko duhut yow ya ko jox sa bop amna ñu ko bëgg tay mënu ñu ko am amna ñu ko bëgg tay mënu ñu ko am mënu ñu ci a jox ndax kan moko joxe yalla moko joxe bu la ko yalla joxe na demal ci cheikh sayed omar kebe so demé mu jox la xam xam bi nga doga jox dem ndax dañay wax tousul né ben mbub mo am bala lolu ben légui na ci maulana cheikh sayed omar kebe mu né ben sirif la doon waxtaanal mu ne ko sirif gis nga ngeneel ku ko yalla joxone nga farle bu ko yalla joxone muhammad sallahu alaihi wasallam farle sirif bi dal la bindi mu ne ko sirif xam nga duñu def nañ bayyi magel nañ bayyi lepp ci nañ waxtan ci xam xam mu ne ko ana yunt yalla nu bokku ci temer juni ak ñaar fuk ak ñen mu ne ko an kay mu ne ko bokku ci ñet temer fuk ak ñet mu ne ko an kay mu ne ko bokku ci ñaar fuk ak juroom ne ci alquran mu ne ko an kay mu ne ko bokku ci ulul asmi juroom bi mu ne ko an kay mu ne ko ana domam mu ne ko mu nga safara mu ne ko bu mu mon ngeneel kon doom ji du dem parce que ba doom ñi nara lab ci safara no xon dafa yuxu ne yaw yalla inna ibni min ahli yalla na ko ma lank inna hu laysa min ahlika no xane yalla sama doom ji suma njobol la bok yalla na ko dedet bok ci sa njobol
ndax innahu hamulun qayl salihin ci gis nga no fala tasalni ma laysa lak bi en gannaaw tay balma la jott lo xamne hamula ci ben xam xam non suku dekk yalla loxo nako wa ila kon yalla takfir li kon jegal ma yalla nako d'accord kon sumo nohon momon gënel ba du ko jox doom ni demal mu ni ci yunt yalla ibrahim yalla yoniko bayam dawa dalu mu top bayam bay kay top ma bay man la yalla yoni bay dara fo ba gi suma loxo bay top mu ma jaral yoon boy jubbi bay wallahi lima yalla jox bëgg na nga xam ko mu jigi baaji na ko no ibrahim so bayu li ngay mu wax dina la jam doj ba nga de bayima ibrahim nak wa baana kon dana ñaan yalla dal mu jéggal sama bay kon ibrahim suma moon gënel ma du ko jox bayam goor gi mu ne nga wacc ci ba ci fonkal mi daj depp gi nga xamne ko am wala jox ci moy yent yalla muhammad bay bi nga xamne moko yar xamne moy bayyi sayyidna ali moy bayyi sayyidna ali dal di ko yar bëggu kenn la ba bo deme ci benn bayitu mam alhaji mali mu ngi wone xamna suma yaqé bayit bi jangali jaao mune gaay ñew ne ñett yoon ci baye taxam bi ma wax olof bi ñew ne ñett yoon ci abou talib pour li yuxsiluhu rek waye mune man yatti bayda unuqin haqilan yulumi dafa mel li nga ñew ci penc bi salam aleikum aleikum salam man de dama wut ngeenam gelem mba bu fa ñoo xam xel nekké duñ la wone waye señ bi gatt nga xel di ngeenam gelem amuddi ñom la ñoon sakku ci abou talib pour mu def ko yoonu bi nonu la mel parce que bu len musa baye yoonu bi bu len ko musa baye mu yak son ci lol ku beugal la muhammad mu ne dedet baye len waye nak nang wu dugu bam demé ba nek ci sukurat muhammad daw ñew ba ci peggam mu jonkon yalla nako eh muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha goor gi nako sey su yalla su yont yalla muhammad mo mon gënel mba ko non du ko jox bayam bi mu ne ko an kay waye nako d'accord na muneko d'accord na muneko gis nga innal fadla bi yadillahi yuti man yasa wala usul fadlil azim ngeneel mu ngi ci loxol yalla yalla moko jox koko neex motax bam la na cheikh sen omar kebe muné ben mbubu mo xam ben posa ci ne ben loxo ci adugu loxo bubu bu tibé bay joxé du jox kala neex du jox kima neex du jox ki neex sa serigne du neex ki neex sama serigne innal fadla dal bi yadillahi yuti man yasa ngeneel ci loxol yalla yalla moy jox koko neex kon mu ngi non kon gënel ci loxol tabaarak wa ta'ala ci la nek su ko defé mu ngi non saadatu an la ilaha illa wa anna muhammadan wa iqamus salat julli dañ waxtan ak dama deg ben way bu won wax mu ne amna ño xamé dañay wax ne julli dafa am ay mak ay julli dafa xam ne way amul len mom dal farata ji la ak sunna si mané ko lepp lu yalla sahiral batin ba nga ci biir parce que dañuy xéré na diw sangam jabaram amna doom yi ñew ngeen de ndax fofu rek la affaire bi am dédé légui na ben kilifa bu mag di wax ci juma mune yoonte bi lim wacce wala lu ñuy neub xamul lu ñu wala neub lepp lu wax lu ñuy neub ca bo xolé kenn ku nekk même sa jëm ji mbub mi la sol amna luy feñ ci jëm ji way amna lo xamni ñu ko neub amna lu feñ way amna lu ñu fokk il faut que amna lu ñuy neub ci amna lu ñuy neub lo xamne amna fuñ koy feñale fañ ko wara feñale motax bu dé xam xam itam dañ ko wax fañ ko wara waxé dañ ko feñal fañ ko wara feñale waye duñ ko feñal mukk fokkane warañ ko fa feñale auto julli dafa am juroy maqama ben way bu am fayda bu am fulla nekkon imam ci cheikh gumba diallo mi la jëlé tarbiya cheikh gumba diallo hebal ko sunu bor fa lay mu ñew moy sunu mbokk al plar bobu ica imam la nena biñ waxtane ba hag ci maqama julli dafa jog taxaw togat mune alhamdulillah rabbil alamin mune man hay dalon na man imam la won ci li xamako ci ne ko warna bepp imam bo xam ya ngi jité nga xam maqama julli warna la ni ko wara li jité ba xam ko ci ko nang ko li jenté nga xam ko ci biir parce que bo xolé auto bi waji dawal nim xamé kadaru auto bi ci ko non la xamé machine bi ci biir parce que su fekke machine bi ci biir xamuloko bu ñëwé be nga xamné amna lu fat ci machine bi amna lu fat su boba do xam naka lañ ko doxalé waye nim chauffeur bi nimu xamé kadar bi ci ko
non la xamé machine bi ci biir ba da nga gis sa bor bo xamé day dawal bam yag mu taxaw fekk yeen ñi la xamé ñene nek ci biir auto bi yeen li xew xamulen ko sax fekk mu moko xam ci biir kon imam bu nek itam wax deug yalla warna gol golu ba xammi ma xama julli demal ci qur'an yalla mu ne salaam alaikum min ad-din ma wasa bi nu wala si awhayna ilayka wa wasana bi ibrahim wa musa wa isa an aqimu ad-din wala tatafarraqu kon jurom yaangi nonu bu len ken tekkale ken ku nek na gor golu ba xam ulul asmi yalla di wax ne ulul asmi moy borom yi ngeneel ulul asmi moy yi nga xamé dañu borom yi dogu yi ñi am dogu ken ku nek war na gor golu ba xam ñoñu fan lañ ne parce que jangal nañ la ne ñaar fukki yoonu yi ak jurom sen tour yi ñew nañ ci bit alquran kon jurom yi nga xamne ñom lañ tuddé ulul asmi jurom yoy lenen la diine ji buñ ko tiaxane diine ji dafa am bir dafa am bit diine ji dafa am sahir dafa am batin ci biko yalla yoon dafa yone ci nit ak jidde niñ ko xamé non lañ wara xamé nit ak jinne ndax yalla mu ne yoni wuma nit ak jinne lo moy ñi dama jamm ben way ñi waxta mu ne ma tabay dal tabaga tabay ak xayi ak sota yi ci la yaaka na ci la jinne yi ne mané ko xolal wi hay rek ni yalla bindé goor ak jigen non la yalla bindé nit ak jinne kon dañ leen wara xam ci nit ñi na jamo yalla non la jinne yi na jamo yalla ci man la dem ci benn place bo xamni nit ñanga fa ci jinne yi neewon ba demé ba ci kër yi sa kër bu jinne nekkul kër bo du neex man ni duma fa dëkk mo mëna jina jomalé mom ku ko bañ rek mom matul yalla ñu yalla musa ci lekk riba lek riba baxu de gis nga ëlëk bu ñu démé yowal xiyam lek ka riba yi bo leen ko leen xamé leen na yalla mo ne inna lasini yaquluna riba la yaqumuna ila kama yaqumu lasi yataqabatu shaytanu min al-masih defena bu ma yaqut ay bi non la mo ne lek ka riba yi bu yowal bo lege ni ngi leen xamé rek moy dañuy dox do ngërem ngërem rek da dox de bicce ko da daanu rek waji lolu metti na de lolu ya nañ ci yalla musal ya nañ ci yalla musal dafa am benn way lañu di waxtan ci ngon gi mara ko reelo mané ko benn way dafa rayon benn nit bim rayé nit ki nak mune man di nit ki mara li jaxal na ma jeul ñu papa mané ki mara li jaxal na ma mané ki xawnu mu koy layé benn way nako jox ma 5000 man ma layal lako mu gene 5000 jox waji tok bu bori timi sek mu gaddu nit ko dekk dem ba ci bori gettu gi benn polo ko mom mune ko pullo mune ko waaw mune ko dama bëgg nga may ma mew mune ko mayuma la mew mew ngon kenn du ko maye mune ko sama may mew ma de mune ko deyal deyal ko sama yon do ci nek deyal rek waji tulal nit ko dekk rek rocce ko nang dug ci gaji bi dem ben pel bi di lokki ben sel si ñew naka dal da gis waña ngi tedd mu ñew yeengal ko waji gene mu naka ha ay amna de ki bu ñewon may ko mew re waji de na mu naka de ha ki de nek bu ñewon waxuma la way nak sa lañ ko doon ñun xam nañ problème way waji mum lañ japp tej ñu ne ko ya ko ray mu lay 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 ñu ne ko ya ko ray ñu japp ko tej tay no al non kon su ko defé mu ngi nonu kon ni julli xamé sahir ñi xamé farata bi xamé sunna bi xamé mandob bi xamé mustahabat bi waye nun liñ wara xamé batini julli nga xam ci bir xam ci biti su ko defé boné allahu akbar rek sani sa loxoy la waji dañ wax ci waxam de mune bo do julli boné allahu akbar mune sa loxoy dag na juroom ñaar fukki junne ki ray fi me yaangi jakkale ak sa borom waye ma xam yu bo jahage rek boné allahu akbar sa loxoy ki ray jaar sa digënde ak sa borom yépp dag na nga jakkale ak mom al ihsan an tahbudallaha ka annaka tara so demé la fa in lam takun bo demé ba nekatu la fi rek tara way do fi ne mukk yalla ne fi ndax la ilaha dar ne fi ila ala lu moy yalla yalla rek mo fi ne kon do fi ne so demé ba nangul lo la rek tara nang ko gis ben way do ne do na wacc ci mune bim ñewé ci kër gi ñi waxa mune mom dafa yaakaaro ne bu ñewé dafa am waxande wu may dippi ci bit ne bi wan ko naka yalla ngi ni jonkon mune lolu la fo wan mané ko yalla bu fekke dañ ko tecc ci waxane wi kon yow dekk ba nga bawo ko ñu ñam nañ problème kon ku leena tawal bo xolé aduna be fofi kulli sayyin tadulu hala anno waagi
lepp lo jakkane lolu mo nga xamane yalla kenn la kon bokki ci julli parce que julli nañ yaakar julli kon nañ defal julli gi mu baax nañ li jëndi ji maqama julli bu la su serigne ne maqama julli hamul defal rek na cheikhou tidiane defon fan wi serigne ñett la am juroom ñaar at mo kal na alquran jang na xeyti xam xam yeb yaay ma bayam gañu rasul na len sutural nañ len ci benn bis fasena jabar gi dem ne xam xam lay woti deewal kumu ñew ci yow nga wax ko li mu tek la fa dem kumu ñew ci yow nga daada mu tek la fa ba xam fan wi serigne ak ñatt fan wi rek ñaar bako ñettel ci la dajje yonent bi ci lolu yow man mi nga xamne ya nek ci jakk ji boone assalamu alaykum sulmal da nga jël sa krus gi nga def subhanallahi fan wi yon ak ñatt walhamdulillahi fan wi yon ak ñatt wallahu akbar fan wi yon ak ñatt cheikh tidiane fan wi serigne ñaar bako ñettel mu dajje yonent bi yonent yalla mama gënt rañari fan wi yon ak ñaar bako ñettel yalla yegge ko ba legi ñu lay tax ba legi tax bobu mu la koy xamé wala ki da wax tax bi nga ne ki koy wax ni du suma serigne du mako deglu li tardel nañu ci kepp ku ci demone dajandi même ndaw si amna fulu amna fayda bu demone ci boutique bi bëgg togg añ bëgg jënd jimbo waji na ba awma jimbo li nga xamné mo yaq aduna bi tay wala mo lambe aduna bi wala moy ciowal aduna bi moy jimbo awma jimbo ndaw su du fa togg day dem ci kenen day dem ci kenen kon bi ko laje se serigne nit na wax ne xamuko rek fulu man do xam waye nangam xamul gis nga ken xamuko ken manut ko ken xamut ko ken gisut ko ken degut ko njumte la nal dem manumako rek wala xamuko xamuko gisumako waye bo ne ken len njumte la li yenen ci yalla musul kon nañ lijeenti julli maqama julli ci bir buñ xame farata bi ci kaw nañ lijeenti li ci bir parce que bo ron jënd auto bi so ñe nga xol cadre auto bi rafet lol lañ ca tek moy da ngay dippi auto bi nga xol machine bi ndax machine bi baxna ben kon lolu ñu bayiko xel bu baax julle ngo ba ca top moy iqamu salat wa ita'i zakat xamna amna ñu koy waxe dikke sel bo so duma fa ñew waye genné asaka kon ndike asaka di ngi ko wara genné ci sahalal ci say waye sejeuma ji non lañ ko wara genné asaka ñeuma dañ ko genné asaka ñeuma dañ ko genné asaka su ko defé lepp dañ ko wara laccé ji ci li yépp may wax hadith wax nako ba ci top moy bi ñi genné bu yagu ni moy xor wëru kon bi gëna metti ci gëna neex nak parce que mbolam li yalla bindi ñaar ñaar lako bindé nek ni koru sahir amé koru batin amé nako nek bi nga xami bi ci ko da nga wara xami bi ci bir mu nek la yalla wa rabbul masriqin wa rabbul maghribin wala wa min kulli shay'in qada sawjani yalla mu ni lepp luma bind da mako bind mu nek par ñaar bi ci ko bi ci suuf so xame ñaar yeb da fay neex motax waji waxon ko ci weyo wa mu ne isa halatil hidayatu qalban nasitat fil ibadati al ada mune njub dal heure bu demé ba yexi ci xol mune ciir yépp dañu sawar ci jamm yalla bo demé ba xamé bi ci ko xamé ci suuf ci nga nangu ko ciir yépp dañu sawar ci jamm yalla kon koor gogi tam bu ñu demé ba xamé gi ci biir da na neex lool waye bi ci ko nak bu ko kenn ci xane parce que maulana cheikh saint omar ke beugut kenn ko xamé da nga ci xane wër ko ndax da nga gis ku ci xane xor fi biñ la wax yow de dañuy wax ne ñom la ñaw ñom fekk nak yow ya horul rek waye da nga deg ñu ne ñom de ñom ca ñom duñ defor ñom nay lu da nangal ca kat yow bi koy wax ya nge gom yo xane mu ngi ci kët ga horu ca du dem ci jakk ji wala guri seen kuru ci ya nge kurs go xamne mat na ju neppal ca nit bu nga bu kurs jamu yalla lu moy def gis nga fecc ci ñaare bala neex rek dañ la teugal da tuddi yalla balay neex ñaare fu nga ngeup kurs am nga fo la ngam kon gor gor lu bacci rek wer ko rangi non ba ca top moy haji makka na mu ngi bëgg ñew kep ko xamne xam nga xaalif sam wet bi yaram ah man nga dem de ndax bo demé ci borom téré ba daf né al hajju hajjani hajjatul jismaniyya wa hajjatul ruhaniyya hajjatul jismaniyya ila kahbatul mabadi wa hajjatul ruhaniyya ñi né ah mu né ila hadratit tadani ba ca gëna neex haj ñaar la haj ak jëm ak haj ak ruh motax gaaw len ku ci am xaliss am wir gi yaram haj ga gi ñew wéri haji duguna fimne ni bo xori jotté rek duguna xori digi tabassi duguna mu re haj ak jëm ji mu ne demal nga wersi nga ci am yoy nga dem mak
waye bu da xaje gem nak mu ne kasafat lahul asfa dañ la ko ñirido bi fa kasadahan ka qita'aka fa basruka al yawm al hadid suñ la ko ñirido bi nga xamé lu bari su bu ba la ci dess moy gor gor rek kon fonk yi pile yoyu nga xamné mom lañ sam war nañ ci gor gor ci ñaar yi nga xamné mo ci ñak biñ koy wax da nga wax baat bo xamné bayyi wala ko xel parce que da nga né ashadu lum tekki moy sédena sédena né yalla rek ka fi né ñi la lum fi né nga né ah man kay xamoko way xamna gis nga ashadu sédena an la ilaha illallah way nga dem ba ci marana sédena omar kébé nga laaj ko ko sédé gi mu jël ko délo ko ci sa bop ashadu an la ilaha illallah bobu nga sédé mu won la ko ci sa bop muhammad bobu nga sédé mu won la ko ci sa bop nga jox nga liba Bismillahirrahmanirrahim.